lebu dama lay way yal na nga raw sang maas ni Babacar dafa juddu ci lalu yaayam alal jama sing maam ku doon baax mbaaxe lebu lay way yal na nga raw sang maas ñaga Mbengue may gi xuja Mbengue may gi mama silang ñaayam nooy mama sammi ñaayam nooy Babacar Mbengue dama lay way yow réew mi doo fi ñaaw honorable Musli Jaxate maa lay woo aji ay dagay sa yaay talibé Sëriñ Abdoulaye baa ngi dinaa la way murid saadix bi yàlla nga raw sang maas makol beey billaay dama lay way aji ay dagay sa yaay ku doon baaxe sunu waaji yàlla nga raw sang maas ñaga Mbengue may gi xuja Mbengue may gi mama silang ñaayam nooy mama sammi ñaayam nooy Babacar Mbengue dama lay way yàlla nga raw sang maas ci biir moom wanalee ak ku mel ni Matar Diaw jërëjëf Matar Diaw merci pour la collaboration merci pour la loyauté mais surtout merci pour l'efficacité je pense que tey bu ñu nee bureau municipal dafa am loo xamante ne kayit yi dañ ko réglé ba mu leer mooy premier adjoint donc Matar Diaw ci dënk maa ngi lay delluwaat di gën a féetali di gën di la sant di la gërëm mais dama naan résultat yi ngeen gis fii que ñu leen woon sant moom indi ngeen di ñëw di sant gërëm ki nga xam ne mooy deuxième adjoint au maire Mousli Diakhaté dégg ngeen Mousli jërëjëf maanaam Mousli mat na depuis 20 ans ci wér donc loolu yàgg na du tey réeróowuñ ci dara ànd bi ma ànd ak moom nag dafay ànd bu sincère ndaxte dama ne Mousli diggante bi dafa def lu balaa politique di ñëw donc bu politique bi jeexee loolu du ko yàq donc jërëjëf ci sa teewaay ci sa taxawaay moom mi nga xam ne moom moo yoroon comité organisation en tout cas cérémonie bi altine dafa ñuy félicité je pense que li ma fi jot a livré mënoon naa jël liste conseil municipal bi yëpp ku ma ci jëlal kàddu danaa la décerner mention spéciale mun naa lim ki nga xam ne mooy monsieur social muy Didier Faye di la sant di la gërëm mënoon nañ lim Baye Ngol Diop mënoon nañ lim Ousseynou Fall Rama Bar mënoon nañ lim Asta mun naa lim liste conseil municipal bi yëpp te bu ma leen ne mënoon naa lim liste conseil municipal bi yëpp dafa am
leeral ko programme bi neex na animation bi neex na tàccu bi neex na mais nañu bàyyi xel ne que tey prix bii muy prix wu meilleur maire du Sénégal du prix Babacar Mbengue du prix Babacar Mbengue damay faral di wax ne loolu prix wu commune Hann Bel-Air la bu ma nee prix wu commune Hann Bel-Air la Hann Bel-Air benn équipe la tey boo leen gisee ñun ñu àndal doon une équipe dafa am loo xamante ne depuis 2009 bi ñu toogee dañu ne fii ci conseil municipal ku xas bu ñu gis rek Hann Bel-Air na taxawal conseil bu fi ñëw lenn dañuy xaar ci yow mooy nga xeexal fa nga jógee mooy maanaam sa quartier ndaxte nag li ñu des ci liggéey bari na li ñu des ci liggéey bari na trop waaye damay faral di wax mbokk yi ne leen nañuy éviter ndaxte tubaab bi nee na nul n'est parfait bu ñu jëlee benn secteur ñaari secteur boo xamante ne xaw na sooxe ñu ne mairie bi dox wala commune bi amul maire lii ku ne bëggoon nga am lii ku ne bëggoon nga am foofu aussi il faut que ma leeral ci ndaxte dama romb ñu am saako suuf cere ñu romb rek am luñ ci woto dañuy naxante nag boo leen rombee dañuy mel ni ko amee laalo waaye du laalo loolu suuf moo tax ma ko mu leer parce que am na loo xamante ne boo koy wax ci diggu mbooloo dama bëgg nit ñi jàpp gis nga tey bu ñu nee commune Hann Bel-Air lu jëm ci wàllu éducation la ñuy xaar ci commune Hann Bel-Air ci éducation mooy école primaire ya nga xam ne moom lañu dénk commune ba ñu laajte mairie bi lan la waroon a def ci wàllu éducation te def ko tey commune Hann Bel-Air ci wàllu éducation damay wax te dama bëgg nit ñi enregistré dégg bu baax la may wax parce que ci diggu mbooloo laa toog damay nekk porte-parole équipe bi ma àndal ñuy voté ay délibération ñu xam la ñuy wax lan la ci wàllu éducation laa wax école primaire la première école primaire ci arrondissement bi ñu am bi ëmb 39 écoles Hann Bel-Air moo ciy nekk P. résultat yaa ngi fii statistique yaa ngi fii dégg ngeen ki nga xam ne mooy inspecteur de l' éducation et de la formation mu wax yéen a ngi dëkk ci commune bi xam ngeen li mu xew ci wàllu école primaire laa wax lépp lu ci nekk résultat yaa ngi nii di ci profité di leeral bu ma nee prix bi prix wu population yi la dama bëgg ñu xam ne que résultat yi buñ ko defee dañoo organiser forum éducation keroog bañ koy organiser directeur d'école yëpp ña nga foofu parents d'élèves seen association ña nga foofu teew jàngalekat yi ña nga foofu gouvernement scolaire ña nga ca wóor képp koo xamante ne yaa ngi yëngu ci école fii nañu tëju pendant 2 jours di réfléchir naka nañu war a saafara école bi pour mën a yóbbu résultat fii ku ne xam na ne école Bara Gueye ak école montagne daanuñu dépassé 25%. mais tey bu ñu leen nee montagne dem na ba nekk première école arrondissement bi ci 39 écoles. forom boobu nag résultat bi mooy feuille de route ci loolu nañu teg suñu tànk wàcc ñu ko ba tey loolu indi loolu yoroon nga merci moom mooy jàngalekat bi nga xam ne ci salle de classe la nekkoon parce que ñun dañoo nekk des hommes publics dañoo war a wax ak ku ne dañoo war di déglu ku ne bu ñu tëjoo ci suñu biir ne dañuy wax ak conseillers yi rek wala dañuy wax ak responsable yi ñu ngi ci erreur léeg-léeg da ngay romb ci mbedd mi gis koo xamante ne daf lay wax kële di yoroon manga saa yi mu ko rombee dafa doon wax waaye maire yow jàppal ci éducation jàpp yoroon saa yi mu gisee mu interpellé ma ne ko yoroon kaay dama bëgg yow ci sa xalaat nga ñëw rejoindre cabinet bi nga jàppale looloo indi suñu ànd looloo indi résultat et pourtant yoroon du woon conseiller benn citoyen loolu dans la commune donc yoroon merci encore parce que loolu mooy li nga xam ne moom la ñu xaar ci jàngale
beneen secteur bi nga xam ne moo ci nekk. ñu ngi ci def en tout cas di fësal suuf en tout cas man en tant que maire collaboration bi nga xam ne amoon nañ ko dañ koy gën a renforcer donc incha allah dinañ jox rendez-vous le 14 mars pour seen premier anniversaire mais semaine prochaine incha allah rek daañu toog pour wax.